bismillahi arrahmani irrahim bokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jataaya tafsirul quran al karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi tey ñu war a tafsir suratul inshiqaq al inshiqaq moom itam bokk ci saar yi wàcce màkka nga xam ne boroom xam-xam yi nee ñu mi ngi wàcc ginnaaw bi al infitar wàccee ba noppi avant suratul rum di wàcc muy saar woo xam ne yàlla da koo tàmbalee ak wax màndargay bis penc waaye itam mu détaillé ci biir saar wi mbirum ñi texe yowmal xiyaam ak mbirum ñi texee di saar wi yàlla mu ngi ko tàmbalee ci isa sama shaqqat bu asamaan si xaree day xaru asamaan yàlla wax na ko ay yoon ci alquran jàngoon nañ ci saar wala ñu weesu ci al infitar isa sama fatarat naka noonu itam ci suratu takwir itam jàngoon nañ fa wa isa sama kushitat am na feneen fu yàlla waxe ci alquran tam yawma tubaddalul ardu ghayra al ardi was samawat bis ba nga xamee ne ci yàlla yi soppi suuf seeg asamaan yi xar leen dañu mokk am na feneen wa yawma tashaqqaqu samaa'u bil ghamam ak fa isan shaqati samaa'u fa kaanat wardatan kaddihaan kon ñëw na ci alxuraan ay yoon loolu lépp nag di firndeel ne kon mbir mi daal faw dina am ndax bu ko yàlla waxoon benn yoon dong sax mu doy sëkk ñu war koo gëm tam leer na moom dana am rawatina nag mu baamu ko ay yoon ci alxuraan saar yu itam kon yàlla mi ngi ko tàmbalee ci cey bu asamaan si xaree cey buñ demee bés ba nga xam ne ci la asamaan si daggtoo soppeeku ci ni mu mel ba nooy nepp wa azinat li rabbiha wa xuqat mu dem ba moom asamaan soosu di déglu boroomam lu mu ko jox ndigal rek mu def ko suñ demee ba nga xam ne asamaan si danaan tekk di déglu yàlla dem ba daggtoo dem ba xar di xaar rek yàlla jox ko ndigal nag lu mu ko def rek lu mu ko digal rek mu def ko waxuqat jum wax jumla i'tiradiyya da lim ci jublu rek moom mooy asamaan si day def loolu te itam loolu nag moo yey ci moom loolu moo yell ndax yàlla moom moo ko bind moo ko moom kon bu demee bay déglu ndigalam loolu moom moo yell kon isa samaa'u shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa ida al ardu muddat buñ demee ba bis boo xam ne dañuy tàllal suuf si moom itam mu tàll ñareet kenn du seen ay doj mbaa ay montagne mbaa ay tund yu jóg yàlla dafay maasale lépp loolu itam jàngoon nañ ko ci saar yee ñu weesu jàngoon nañ ko ci at takwir te mooy fa yàlla waxee ci suuratu takwir wa isal jibaalu suyirat mooy bu ñu demee ba bud doji maase da suuf si ñëw na ci yeneen saar itam di lépp yàlla dafay waat ak a giñ ak di wax ay xew-xew yu xew yawmal qiyaam waaye nag xabaaruguñu li muy bëgg a wax mais daal bu ngeen demee ba gis asamaan si xar bis ba nga xamee ne asamaan si dafay déglu boroomam suuf si itam ñu tàllal ko ñareet lépp maase wa alqat ma fiha wa taxallat moom suuf si itam génnee mboolem li woon ci biiram sànni ko denc ba set wecc jàngoon nañ ci al-infitar ba léegi wa isal quburu bu'thirat ba tey itam ci az-zalzala wa axrajat al ardu athqalaha kon suuf si itam day génnee li nekkoon ci biiram te mooy jëmm yi ñu dencoon ci biiram ñuy ay nit ak lu dul nit lépp suuf dafay génne wa alqat ma fiha wa taxallat wa azinat li rabbiha wa huqqat moom itam day yom ak léeg li ñu waxoon ci bu njëkk bi ci asamaan bi yàlla waxee ba noppi nag lam bëgg a wax moom mooy yii bu xewee rek xam leen ne bis penc moom taxaw na ku ko doon weddee ku ko gëmoon ñëpp ci yam ñëpp a koy fekke pour yàlla rek la seeni jëf ngir nag tontu leen wala boog ngir fay leen wax gu mu wax ne wa azinat li rabbiha wa huqqat
daa bëggoon ne nag asamaan seeg suuf sii kat ñoom yawmal qiyaam ñoom dañuy déggal seen borom lool ñoom ñëpp dañuy toog di déglu yàlla lu mu leen digal ñu def ko te kenn du sañ a gànt kenn du sañ a gànt lu mel ne la mu wax ci alxuraan ci beneen béréb ne ataynaa taa'i'iin mooy dañ koy def te duñ ko sañ a bañ dana yëpp bu xewee kon yawmal qiyaam yawmal qiyaam moom ca lay xew te su boobaa itam lépp lu waay jëfoon def na ko fay. ginnaaw ba nag yàlla daal di lancé benn appel daal di woote yaa ayyuhal insaan yow nit yow doomu aadama yéefar yi wedd yàlla moom ñoo ci jiitu waaye itam képp kuy ab jaamu bi yàlla rek yaa ngi ci biir yow doomu aadama innaka kaadixun yow day yaa ngi sonn jamono ju nekk di dañ-dañi guddi ak bëccëg am na ñuy sonn ci lu baax am ci ñuy sonn ci lu baaxut innaka kaadix ila rabbika kaadaxan fa mulaaqiih yow day xamal ne loo sonn ak loo dañ ci sa boroom ngay mujj fa mulaaqiih ji mu wax am na ñu ne day dellu ci yàlla mooy sa boroom ngay mujj dajeel am na it ñu ne fa mulaaqiih mooy fayuk coono boobu ngay sonn da nga dajeek moom kon innaka kaadixun yaa ngi sonn ila rabbika kadaxan jëm ci sa borom ab coono boo xam ne fa mulaqi da nga dajeek fay ga moo xam da nga sonn ci lu baax moo xam nga sonn ci lu baaxut da nga dajeek sa borom mu fay la fayub coono boobu nga doon sonn fa amma man utiya kitaabahu bi yamini ka nga xam ne yawmal xiyaam ñëw na ñu jox ko ab téerab jëfam ci ndeyjooram fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira kooku dañ koy xisaab bu yomb yawmal qiyaam buñ fa taxawee kenn ku nekk sa téere jëf day génn ci sa mbagg jàngoon nañ ci saare weesu way sa suxufa nushirat buñ demee ba tasaare téere yi ku nekk sa téere jëf génn ci sa mbagg ñi texe nag moom seen téere jëf ñu ngi koy nangoo seen loxo ndeyjoor ña nangoo seen téere ci loxo ndeyjoor nag ñoom ñoo ñu texe moo tax ñooña yu xaasaba xisaaba yasira des na ko xisaab bu yomb des na régler ay mbiram régler bu yomb xisaab bi fii li ci yàlla nam moom mooy rek wan ko ay yëfam ba noppi itam jéggal ko ay rëcc-rëccam kon xisaaba yasiran mooy dañ koy wan ay jëfam ba mu gis ko ñu ne ko nag yàlla baal la say rëcc-rëcc ñooña moo ñu texe ñooña texe te mooy jullit ya ya dëggal dëgg-dëgg daan def lu baax nga xam ne yàlla dina kon ay jëfam ba noppi du débat ak moom du nekk di ko laaj nangam lu tax nga def ko da koy jéggal moom su ko defee nag wa yanqalibu ila ahlihi masrura moom waa yooju dafay dellu ci ay mbokkam foofee ca bis penc nekk ku bég ku kontaan ndax yàlla baal na ko nga xam ne daal am na résultat bu baax mu ne wa amma man utiya kitaabahu waraa dhahri ka nga xam ne nag dañ koo jox ab téeréem ci ginnaawam fa sawfa yad'u thubura kooku nag moom day woo ak perte akuk alkande ñi texee di moom seen téere jëf ñu ngi koy nangoo seen loxo càmmooñ am na ñu wax ne seen loxo càmmooñ bi sax yàlla da koy saxal ci seen ginnaaw nga xam ne kon seen loxo ginnaaw la ñuy nangoo seen téere jëf loolu di màndargam texee di wal iyaasu billahi taala su ko defee waa jooju day woo ak perte ngam naan man fu ma jëm yaa doon subura moo day wax ne man fu ma jëm di woo ak alkandeem ndax xam na ne téeréem bi kat nangu na ko ci càmmooñam kon loolu moom mooy ak alkoom mooy ak tàbbem safara wal iyaasu billahi taala wa yasla saira te day mujj tàbbi sawaraw sair moom nga xam dafa tijjal ab téere jëfam ci loxo càmmooñam ci sawaraw sair boobu fa lay mujj ginnaaw bu jëlee téeréem ci loxo càmmooñam boobu ak alkandeem innahu ndax moom kaana fi ahlihi masrura da doon bég ak xaale ci àdduna nekk ci biir ay mbokkam waaye dawul bàyyi xel bis penc dawul bàyyi xel yàlla ay ndigalam dawul bàyyi xel ay tereem ci li ko neex rek la nekkoon innahu kaana fi ahlihi masrura
innahu moom waa jooju vanna daa jàppoon ne alla yaxuura kenn du ko dekkal moom daal daa jàppoon daal day dund di nekk ci lu ko neex bu faatoo mu jeex waaye kenn du ko dekkal ba koy xisaab ba koy fay ay jëfam yàlla ne balaa axakay daan leen dekkal de yéen ñëpp lay dekkal inna rabbahu kaana bihi basura waaw yooyu nga xam ne moo battoon bis penc jàpp ne dekk amut yàlla moom mi ngi ko daan gis boole ko ay malaaka yu bind jëfam yëpp te ba yowmal xiyaamee te yooyu malaaka doon bind moom lañ koy wan mu jàpp ko ci càmmoñam ñu wan ko nag ak fayam kon yàlla borom bi mi ngi ko doon gis kaana bihi basura yàlla teg ci nag daal di waat fala uqsimu bi shafaq laa foofu day gën a feddali rek ngiñ li ni nga ko waxe woon ci saar yi weesu uqsimu kon mooy maa ngi giñ lu dëgër bi shafaq ci xonq-xonq yooyu nga xam ne mooy nekk ci jant bi buy doo ko sox xonq-xonq yooyu koy wër moom mooy shafaq yàlla ne maa ngi giñ ci shafaq wal layli maa ngi giñ tam ci guddi wama wasaq ak yam dajale yam denc ci ay secret ya dajaloo ca biiram moom guddi wal qamari maa ngi waat tam ci weer wi isat tasaq bu demee ba leer naññ li muy giñ nag mooy la tarkabunna tabaqan an tabaq da ngeen dajeeg ay mbir yu wuute tabaq mooy ay mbir yu yamoo lim duñ ci jublu fii nag moom mooy ay kaa ak ay daraja ak ay martaba li bëgg a wax daal moom mooy maa ngi giñ ci xonq-xonq jant boobu di giñ tam ci la guddi dajale di giñ tam ci weeru bu demee ba leer nañu ne seen mbir daal ay mbir yu wuute lay doon da ngeen dajeeg ay mbir yu wuute tabaq mooy ay xaala yu wuute yoo xam ne yenn yi day yomb yenn yi day jafe am na ci yéen ñuy texe am na ci yéen ñuy texee di am na ci ñuy xisaab bu yomb am ci ñuy xisaab bu dëgër am na ci yéen ñuy jaar ay jaar yoo xam ne léeg-léeg mu yomb ci moom léeg-léeg mu jafe ci moom la tarkabunna tabaqan an tabaq an gi fii am na ñu ne maanaam baada la amee kon tabaqan baada tabaq mu ne waaw gannaaw lii lépp xew na nag fama lahum la yuminuun maa ngi foofu day laajte lan moo tax ñiy weddi bis penc di weddi dekk ñoom duñ gëm lu tax duñ ko gëm xanaa gis ñu li ma def ci ay kiimaan lépp fama lahum la yuminuun lan moo tax duñu gëm ba noppi itam wa ida quri'a alayhim alquranu la yasjuduun ñoom bu ñuy jàng ci alquran duñu sujjootal yàlla ñoom daal duñu toroxlul yàlla loo jàng-jàng alquran ci ñoom alquran ji nga xam ne ko wàcce ci ñoom ngir mu génn leen ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer du tax mukk ñu toroxlul yàlla laaya boobu ak bi ci topp waaw walaay bi borom xam-xam yi ku ci mel ne Alusi wax na ci tafsiram ne Muslim ak Abu Dawud ak Tirmisi génn nañ ci seeni téere ne yonent bi sasam bi mu ko jàngee ba ak si dafa sujjóot moo tax maanaam sujjóot ci béréb bii ni ci laaya bi sunna la ci ngirum imam Shafii di war teef ci ngirum Abu Hanifa bu dee imam Malik nag moom da gën a wér ci nettali yu ñu jëlee ci moom mooy laaya bi mu bokk ci laaya yi ñu sujjóot mu ne balil ladina kafaru yukadibuun li tax duñu gëm daal te bu ñu jàng alxuraan tam duñ toroxlul yàlla duñu sujjóot mooy ñoom ñooñu nga xam dañoo weddi yàlla weddi bis penc ci ñoom dañuy weddi dekki dañuy weddi ak fay dañuy weddi fay gi yàlla fay jaam ñu ba yawmal qiyaama ndax ñoom gëmuñu ne sax dekk mën naa nekk mu ne wallahu yàlla aalamu moo gën a xam bi maa yuuun ca la nga xam ne
ña ngi koy fas ak di ko nëbb loolu da ko wax ngir tëkku leen ngir bëgg leen wan ne kat la ngeen fas ci seen xol yi ci mbirum dekkeeg yooyu ak bés penc ak la ngeen fas ci seen xol yi ci yàlla lépp moom yàlla xam na ko aalamu la wax moo gën a xam moo leen gën a xam sax ñoom ñu ko fas yàlla leen gën a xam bi maa yuuxoon te la ñuy nëbb seen xol ya mu ne yonte bi nag gannaaw demee ne noonu fa bashirhum na nga leen bégal na nga leen dig bi azabin alim ci mbugal mu metti mbugal mu tar ndax dañ maa weddi sama alquran weddi bis penc boobu nga xam ne dig naa leen ko ay yoonu yoon ci yoon xiyaw waaye taxul ñu gëm ko fa bashirhum ji wax li muy tekk mooy bégale waaye daf ci jublu rek yeddi leen ak ñaawal leen ak toroxal leen moo tax ma jëfandikoo baata fa bashir kon fa bashirhum na nga leen bégal bi azabin alim ci mbugal mu metti mu tar mu leen xaar yowmal xiyaam ñoom mboolem nit ñooñu illa alladina amanu lu dul nag ña gëm illa fii istisna munqatia la kon lam njëkk a wax moom loolu mooy mbirum yéefar ya waaye li mu bëgg a wax mooy illa alladina amanu waaye nag ñi nga xam ne dañoo gëm wa amilu salihat tey jëf-jëf ju baax ñoom day lahum ajrun am nañ ab yool boo xam ne xayru mamnun du dagg mukk du jeex mukk te muy aljanna ku fa dugg rek taxe goon dootu jeex ba mukk yàlla na yàlla boole ci waa aljanna kon foofu la al inshiqaaq jeexe ñu taxaw fii bu ëllëg ñëw yéen saadu ci topp te muy suratul buruj